abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñi bokk yàlla ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen baal àq di leen ku baal di dellu si sunu téere bi di Tanqiih al-Qawl al-Aziz bi sharhi Lubaabil Hadiis ci suba ak tey ji ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yàlla may yendu jàmm ubbil ñu buntu wërsëg yëpp wéral cër yi jégal suñu way dawlu yi te yërëmal ñi leen te ñi feebar yàlla yëkkati leen ñi liggéey it yal na yàlla borom aajo yal na yàlla faj aajo yëpp barke yonent bi alayhi salaatu salaam ñi tukki yal na yàlla dellu siwaat leen ñi nekk ci ay xat-xat yàlla génne leen ci barke yonent bi salaatu salaam réew mi yal na fi yàlla def jàmm alhamdulilah rabbil alamin tey nag ñu ngi ñëw ci buntu ñaar fukkeel bi ak juróom day wax fadilati nikah ngeneelu takk jabar nag baax na lool baax na lool waaye am na ñoo xam ne xam nga dañ koo ñemewul ndax lu xew mooy ñu naan réew mi dafa naqari waaye yàlla bu la dénkee dara faw mu ubbi la buntu nag moo tax qaala nabi sala yonent bi nee na a tazwiju barakatun nee na takk jabar barke la de waaw barke la ndax bu la yàlla dénkee nit ni yow faw mu am lu mu la jox loo ko jox mu ngoog nee na wal waladu rahmatun doom bu ci amee nag yërmande la seen diggante donte sa yéen ñaar neexoo wuleen sax faa ngeen di jaar bëggante ngir doom ji moo tax ku ne day ñëw di fooyee xale bi bu yàggee rek cofeel am seen diggante kon fa akrimu awlaadakum bu ngeen ci amee doom teral leen seen doom yooyu fa inna karamatul awlaadi nee na teral doom ibadatun jaamu yàlla la ci biir jaamu yàlla yi doom boo xamee da nga koy teral mu ngoog wa qaala alayhi salaatu salaam yonent bi ne nikaahu sunnati takk soxna day ci sama sunna la bokk waaye fa man raxiba an sunnati képp ku bañ wëris sama sunna fa laysa minni maanaam ku bañ a takk la bëgg a wax rek ku bañ a takk moom yow bokkuloo ci man bokkuloo ci diine ji moo tax góor gu ne lëng moom yor say bien yor sa kër te ngay góor te bañ a takk waaw léeg-léeg nag sari nag mun naa sari na léeg-léeg dafay wax ni léeg-léeg takk jabar léeg-léeg dana nekk lu war léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp léeg-léeg mu nekk lu ñu bañ léeg-léeg mu nekk lu aram waaw façon yëpp am na sa am na ñoo xam ne moom bu yore jabar moom dafa aram si ñoom sax ay yow yore jabar pare du la tey dem foowi du la tey def yenn yi kii nga xamante ne bu yore jabar du ko jox lekk du ko jox ñooñu dañ ko sib si ñoom waaw mu ngoog kon waqaal sallallahu alayhi wa sallam yonentu nee na alxarairu salahul bayti boo takkee ay gor loolu day baaxal sa kër nee na wala imaamu fasadul bayti boo takkee ay jéebéer yu jigéen nag loolu day yàq kër waqaal sallallahu alayhi wa sallam yonent li tax mu wax ko mooy dañuy tooñ xale yi naan leen ay jaam lañu ak yooyu waqaal sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man arada an yalqa allaha tahiran mutahiran nee na képp ku bëgg a dajeek yàlla ëllëg nga nekk ku set te ku setal te set fal yatazawwaj alxaraa'ir na nga takk ay gor na nga takk jigéeni gor waaw waqaal sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na altamisu rizqa na ngeen wutee wërsëg bi nikaa ci takk jabar xam te yonent bi du waxantu moom booy takk barke bi di ñëw waaw sallallahu alayhi wa sallam nee na at-tazwij fa innahu jaalisul baraka nee na boo takkee rek loolu day xëcc barke jaalibul barka te day indi wërsëg waaw loolu nag boo rafetala si yéene mooy tax mu ngoog kon yal na yàlla may lu ñu takkee soxna mu ngoog waxaat sala sa yonent bi nee na léegi nag man tazawwaja faqad aatiya nis ku takk soxna nag am nga genn wàll diine mët na nisul ibada am nga genn wàll jaamu yàlla moom am nga ko waaw lese des nag yaa koy mottali mu ngoog waxaat sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shiraarukum ñi gën a bon ci yéen uzbaakum mooy seeni ñi nga xamante ne bi tabarakallah mooy célibataires yi ñoo gën a bon ci yéen waaw loolu la wax de am na ñuy jam xadis bi nag nee na daif la ak yooyu waaye wa ala kulli haalin célibataire dafa garaaw de célibataire luñ ko jiiñ ci kër gi rek wala luñ ko teg rek boo sàgganee boo xoolee ba ci biir rek am na lu ci ñuul célibataire yi la ñooy lëjal kër yi daal yéeme na lool moo tax mu ne shiraarukum uzbaakum ñi gën a bon ci yéen mooy seeni célibataire waaw mu waxaat beneen waqaal sallallahu alayhi wa sallam mu ne shiraarukum uzbaakum ñi gën a bon ci yéen mooy seeni célibataire wa arazil mawtaakum seeni néew yi gën a yiis mooy uzbaakum
néew célibataire allahu akbar yal na yàlla yërëm célibataire yi daal li tax mooy moom bàyyiwu fi dara te du am ku ko ñaanal gannaawam xam nga bu ñu noon bàyyi dem na ngeen di ñaanal bàyyi wala léeg-léeg ngeen di def kaami wala ngeen def ay sarax waaye moom du kenn moom daanaka bu dee rek moom pare na ci moo célibataire yal na yàlla defal leen jàmm rek yal na yàlla ubbi buntu wërsëg ba ñu takk ay soxna rek mu nga kon dégg nga de ñi gën a yées si yéen mooy célibataire yi ñi gën a tabaarakàlla bon si yéen mooy célibataire si néew yi ñi si gën a yées mooy néew célibataire allahu akbar wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne shiraarukum usbaakum mu ngi ci ba tey de nee na ñi gën a bon ci yéen mooy seen célibataire yi nee na rakka daal ñaare rakk min mutahallin mu jóge ci koo xam ne dafa takk soxna xayru min 70 rakatan moo gën juróom-ñaar fukki rakk mooy 70 rakk min xayri mutahallin fekk jógewul ci ku takk soxna allahu akbar allahu akbar célibataire doy na waar de yal na yàlla ubbi buntu wërsëg yi rek takk soxna yu baax te rafet te nekk taalibi nag waaw ñoom tam bu ñuy nangoo toog waaye ñoom tamit indi ay jafe-jafe moo tax góor yi bët tam bëggatuñu takk xale jigéen dañoo bëri problème de waaw bëri ay mbañ nag bëri bëgg-bëgg waaw mën a dox waaye xale yu góor tamit di am na si ñoo xam kenn rawu leen saaga wax yi ñaaw rek ñoom tamit tabaarakàlla affaire yi daal doy na waar yal na yàlla doon jolli jàmm rek sallallahu alayhi wa sallam nee na man maada amta zawjika lépp loo jox sa soxna comme lekk dundal ko fa huwa laka sadaqa loolu sarax la ci yow kon nag boo amee soxna di indi muy lekk sarax la ci yow yàlla lay bindal tiyaaba kon mbokk yi yal na yàlla jàppale ubbi buntu wërsëg yëpp célibataire amay soxna tabaarakàlla ñi am soxna it yàlla ubbi leen buntu wërsëg ñu mën a joxe ñam bu baax a baax a baax ak koddaay yal na yàlla defal ñu jàmm defal sutura ba suba ak jàmm ñu ñëw ci albaabu sadis wa siroon ñaar fukkeel bi ak juróom benn fi tashdid zina day wax ci taral bi ñu taral njaaloo moom yàlla nañ si yàlla musal salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu